jaajëf sama gars yi maa leen di bëggal déjà j'espère que yéen a ngi cool Explique après bi nga xamante ni mbay pettaaw génn na muy lëmbe échange bi nag àdduna bi Baba Ndiaye yaa ma gën a xam li ci topp donc ñoom nag Pape Sidi Fall moo leen invité woon live Instagram comme ni ko Pape Sidi Fall defee woon ak Ngaaka Blindé ñoom nag ñu ñëwoon di wax ci classe bi lu ko waral ak naka leen doon joobee classe bi ni mu doon gaawee ak aussi tamit lan moo waral classe bi ak contrat yi nga xamante ni war nañ ko signé ak promoteur boobu ñuy wax Eric pour ñu def back to back ñoom ak Ngaaka Blindé moo xam bring the box moo xam back to back lay doon mais Explique ñu expliquer li waral classe bi njëkkee wuñ ko ndax Ngaaka Blindé ñoom bi ñu defee seen son Tacko Fall ak Ndiba bi après ñaari son yooyu noonu Ngaaka Blindé moom moo def metti nii ñëw daan nii mu ni Tacko Fall lu mu njool buy xool pañe bi day teen loolu la Ngaaka Blindé tontu Explique mu ne loolu moo indi raison classe bi donc dama leen di bàyyi ak Dayza mu expliquer live bi donc dama leen di bàyyi ak Dayza mu expliquer ci live bi nga xam ne defoon na ko moom ak Pape Sidi Fall. bu nekkee yor nga ay nopp te doon déglu son Ngaaka moo commencé ay pigam te fi mu commencé ay pigam mooy def effet soo fàttalikoo am na benn sound bu jiitu ci suñu sound mu ngi tudd Tacko Fall. moom bañ tegee Tacko Fall ba pare dañoo indiwaat beneen diri tuddee ko Ndiba bi yee moom mu dem génne sound daal di koy tuddee metti nii wax ci couple bi ne Tacko Fall lu mu njool buy xool pañe bi day téen man may Ndiba bi ngay seet est-ce que yaa ngi may dégg kon man njëkkeewu ma bi. Je me rappelle de ces deux chansons là. ñaari sang yëpp maa ngi koy fàttali. xam nga Ndiba bi moo njëkk a génn. metti nii. Tacko Fall moo njëkk a génn metti nii. moom moo ñëw ne Tacko Fall lu mu njool buy xool pañe bi day tiil man maay Ndiba bi ngay seen. ma génnaat ci def effet ne tabaski naa maye xar mu def effet. ñu forcé ma king te ku ko miin nag yaa ngi fii. yoruñu tous bëgg maye dañuy maye gën a endetté jongalu néegu góor bi ba tey looloo metti nii pour ma wan ko ne ko ci sa saawnu metti nii bi nga ma waxoon metti jongalu néegu góor bi looloo metti nii c'est ce que j'ai répondu mu gis ci boppam mu xëy suba kon man tooñu ma dañ maa tooñ bàyyi saaga nii nga nag bi ma koy wax waaw ba tey mais bàyyi saaga nii nga bi ma koy wax di saawoon bàyyi saaga du woon moom rek a doon saaga boobu ñi doon saaga ñëpp a ngi ci yaa ngi may comprendre te bàyyi saaga du pig dëgg la ni waaraatekat yi di def gis baaxul nga ñëw leen lii baaxul te loolu ku ci d'accord yow yaa tooñ sa bopp